Salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokki julit, mbokki talibé, ñi ngi leen di nuyu di leen ziaré. Di ñaan suñu borom di ñu defal jamm fu ñu mëna nekk. Suñu hikma bi nak tay day wax né kana rajulun min as-salafi fi dukanihi idha ba'a awwal an-nahari wa ja'a ahadun yashri minhu qala idhhab li jari fa innahu lam yabi' minhu as-sabah. Wallahi jikko yéme yu rafeta ngi mbokk mi neena bu ñëkk ci mag ñu ñëkk ña bu goor ma saam ñu tok ci bitigam difa jaay ci bëccëg gi ma ci suba gi ba bëccëg jot keneen ñëw di jënd ci dama la demal ci sama dëkk ndo je ki may jaay ndol demal jënd ca mom ndax mom ci suba ba tay jaayut li moy jikkoy l'islam moy jikkoy yiw te moy lañ mom lañ wax al itharu wala bok ñu diko tudde bok nango seddo yiw nango seddo lu baax nangu ci am way nangu ci sedd sa morom jamono ji ñu toll liñu gis moy su jaay kat toge di jaay nit ku leen jup melni kuy jënd sax bala ñoo am lu leer ci da ngay jëndam deet dañu la xëccio kenn ku nekk day japp ne mo la wara jaay sa morom bur ta jaay wala sax nga ñew ba tambal waxale keneen duggal ci waxale benen jaay kat ñew ne la ñewal ma jaay la wala ngay louer auto taxi wala dara benen borom taxi ñew ci sawet ne fo bëgg dem commencé té yaangi wax ak ki nga doon waxal parego momu ñew duggal ci ay wax té loolu yoonent bi muhammad sallallahu alayhi wasallam dako téré won julit waye tamit ngor sax dako téré julit nak ndax nit ku gora deug bu sa morom yoré dara da ngay mel ne ku ko buggut ba kérok mu lay woor ne mom wacce nako nga kay doora ja waye ñun mom yoy yépp day am ci suñu jamono ji ñu ci yalla musa kon ñu ñëk ñe li ñu gëna bari na lool bari na yeena yoonte bi neewona xarnu bi gën ci xarnu moy sama xarnu ba ca top dafa bëgg wax rek mbax day gëna neew ba kérok muy egg ci jeex suñu point bi nga xam nak tay moy suñu yobul ko ba tay mu ngi dess ci batu inni sa'im ci hadith bobu yoonte bi xoot ku la bëgg duggal ci lu dul nonu ne ko man dama wor jojju mu doon wax ak mbokk mu jigen mi dafa ne la da nga ci dolli ne fa faw mi sadan mani an li hawa nafsi wa hudusiha wa gawayatiha fa khat taraktu ma tattu alayhi min al halal min ta'amin wa sharabin wa ghayrihi ma taqarruban ila allah ta'ala wa ta'atan lahu azza wa jal fa kayfa bima huwa fil asl haram fa ana ab'adu an nas anhu li anni sa'im neena bu la nit beugé duggal ci nak sudul non nek sama koor gi ab baraz la bu go xamne moy téré banexé bakkan yex ci man moy tax bakkan sens bimu daan am ci dima def loolu dul non wala muy bew duko amati tay man dam lama tamon te muy lu dagan di lek ak naan sax ak yu ni demé dama ko baye ngir bëgg jégué yalla waye ngir topé ka yalla kon naka lay wara demé ci lo xamne mom ci tosanam sax dafa haramon xamulo ni man tay may ki gënu sori nit ñi jëf ju mel non ndaxte dama wor mais nak kula bëgg def loolu ñaaw wax ko li ta nga dess ak sa koor kon dal li mo doon non tay suñu hikma ak suñu yobalu koor ñi ngi sant ñepp di gërëm di jéglu wassalamu alaykum wa rahmatullah.